الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على النبي الهاشمي القرشي سيدنا ومصطفانا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى كل آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن والاه ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. mbokki julliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci bëccëgu ajjuma bi fii ci seen chaîne Mak TV fii ci Hann di leen ziyaara di leen baalu àq di leen balaq yal nañu yàlla boole baal di ñaanal sunu aima yi nga xam ni ñoo ñuy jiite julli juróomi ba ci juma yi yal na yàlla dëgëral leen, yal na yàlla kàttanal leen, yal na yàlla may leen ndam, yal na yàlla sagal leen. di ziyaare ñépp fi mashariqil ardi wa magharibiha, di nuyu staff bi nga xam ni ñoom la ñu bokkal liggéey bi, ñoom it di leen ñaanal yal na yàlla sagal leen te may leen ndam sutural leen. mu mel ni sunu waxtaanu tey bi ci àjjuma ji dafay dellu ci wàllu julli ak lenn ci ay erreur yoo xam ni dañu koy seetlu ci julli, rawatina ku ñuy tuddee almasbuq te mooy ki ñu raw. mu bari ay yàqu-yàqu, mu bari ay sew-sew yoo xam ni xëy na ñu bari xamuñu nan la ñuy duggee ci julli. yooyu lañu bëgg a faram fàcce insha allahu taala sunu kemtalaay kattan. waaye balaa boobu di ñaaxaat sama bopp, di ñaaxaat bépp jullit, rawatina jeune boo xam ni yaa ngi ci sa diggu ndaw di topp àdduna, mu jaral la guddeeg bëccëg ngay ñaq lu ne nga koy def pour àdduna. ñu xamal li na nag lu mu baax baax am na lu ko gën a baax te mooy dëpp topp sunu boroom. topp sunu boroom nag ginnaaw bi ñu nangoo ni ay jullit lañu, ba ñu defee ñaari baatu seede yi nangu ni yàlla kenn la, moo yónni yonent bi, am na ay yeneen yonent waaye yonent bi mooy xaatamuhum. ñu nangu ni dañuy war a taxawal julli juróom, joxe azaka bu ñu ko amee, dem màkk bu ñu ko mënee, woor weeru koor. yooyu liñ tuddee arkaanul islaam. waaye tey nag ci wàllu julli lañu war a wax. julli mooy as-salaat, mi ngi jógee ci baat biñ naan as-sila, mooy relation. mooy relation bi nga xam ni dox na diggante jaam bi ak boroomam. mu nekk benn situation boo xam ni jaam bi ci lay jaar pour déewoo ak boroomam. moo xam ni daf koy jullee ca këram bu amee ngànt, waaye bu amul ngànt mu dem ca jàkka ja ndax moo gën. julli nag leneen lu la waay mën a wax walla mu gëm loolu ko lu dul mu wax la ni bokk na ci li nga xam ni moom la yàlla gàll ci sunu loos, keneen ku la wax leneen xëy na wax na lu mu xamul walla mu wax la lu ko neex. yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo jàngee ci alquran muy xaatam bi ak yeneen yonent yi ko jiitu yépp, boo xoolee amul yonent bu musa jaar yàlla nettali sa histoire te waxul baatu salaat te mooy julli. kenn ku nekk nag ak jamono ba nga tollool na nga doon jullee. kon julli lu am solo la, déeyoo la ak borom bi, digganteem ak jaam bi. julli nag diine ji bu ñu waxoon ni dafa am pilier bu koy téye bu dëgër, dañu wax ni pilier bi téye diine ji mooy julli. kon képp koo xam ni yaa ngi taxawal julli na nga ko war a defee, jàppal ni taxawe nga sa wàll ci diine ji. waaye képp ku ko bàyyi walla nga jàpp ni dangay màbb julli, jàppal ni màbb nga sa wàll, ndax diine ji kenn mënu ko màbb. ñu bàyyi xel tamit ni ëllëg yowmal qiyaam jullit bu nekk bu téeree ci boroomam
yonenti muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na inna awwala ma yuxaasabu bihi la abdu min amalihi yawma alqiyam as-salaa dossier bi ñuy njëkk a traité diggante borom bi ak jaam bi mooy nu mu defoon ci julli. yaa xam kilifa diine nga yaa xam kilifa aada nga yaa xam da nga bokkoon ci célébrité yi yaa xam ku amoon nga yaa xam ku ñàkk nga yaa xam góor nga yaa xam jigéen nga yaa xam noo mën a mel boo ñëwee sa dossier bi ñuy njëkk a càmbar mooy noo defoon ak julli. su julli baaxee tegu ci yoon yàlla wax malaaka yi yeneen dossier yi jarul xool yóbbaale na ko. waaye cëy bu julli baaxul tabaxal jàkka wooral demal màkka financiel nañ la tudd organisel na nga am tur na nga am sant defal lu la neex waaye boo julliwul sa dossier julli baaxul ñàkk nga torox nga tottooral nga yaa xam noo tudd nag yaa xam noo sant wa iyaazu billah. kon nag mbokk yi julli mi ngi noonu kenn ku nekk nga bàyyi ci xel du ci soññ say njaboot donte am na ñoo xam ne am na lu leen metti ñii dañuy ànd ak seen soxna yàlla nattoolu soxna bu dul julli nga am doom yàlla nattoolu doom bu dul julli nga am xarit yàlla nattoolu xarit bu dul julli nga am mbokk yàlla nattoola mbokk bu dul julli waaye del wax rek fii ak majeuragul rek responsabilité mi ngi ci sa loos bu demee ba majeur nag xàmmee ndeyjooram xàmmee càmmooñam nga bàyyi ko digganteem ak boromam waaye na xam ni bis bu deewee te tuubul te julliwul dina xam ni yàlla wax na ni am na lu mu leen dencal te yàlla ñu ci yàlla musal. su ko defee ne kon julli ki nga xam ni munu ko ba mel ni man sama classe gi moo tax dañuy wax nañuy dem ca jàkka ja ndax booy faral dem ca jàkka ja rawatina nga fekk fa ilimaan bu xam lu muy def de passage ñi ngi nuyuwaat sunu ilimaan yi surtout ñi nga xam ni ñoom la ñu teg ci sunu kanam te ñu teg leen teg bu jaar yoon. kon ci ngay déggee ni am na aïma yu ñu fal yoo xam ni ci ndomba tànk lañ leen fale ñii ci tur lañ leen fale ñii ci sant lañ leen fale ñii ci daraja lañ leen fale ñii ci askan te pourtant yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu référence bi muy jàngale wax na ay critères yu ñuy fale ilimaan moo tax ilimaan bu bëgg noppalu wala ñu bëgg la fal ilimaan nga bëgg noppal sa bopp su critères yi dajewul ci yow bul ko rëyee bul ko amee tur bul ko amee fit ndax yàqu-yàqu bi ëllëg rek toujours mooy waral jamu ci julli toujours mooy waral ñu jam la ci julli toujours mooy waral ñu laaj la masala boo mënul teqantal parce que da nga jàngiwul woon. ki nga xam ni nag moo ñu tax a jóg muy almasbuuq mooy ki ñu raw léeg-léeg boo ñëwee ci jàkka yi bëri na ay erreur da ngay gis koo xam ni bu ñëwee day fekk ilimaan ruko wala mu sujjóot wala mu toog mais moom day taxaw fi mu taxaw ni day xaar ba ilimaan jógaat pour mu mën a sos julleem waaye dañu bëgg a jàngale rek ni ki ñu raw fu mu fekk ilimaan ci julli am na possibilité dugg ci biir julli bi position boo fekk ilimaan rek am na nooy duggee ci julli bi léegi nag mu des nan ngay duggee ci julli bi. dafa am ñetti position yoo xam ni soo fa fekkee ilimaan ni ngay duggee ci julli bi bokkul ak yeneen position yi boo fekkee ilimaan mu jàpp óomam mu rukkoo wala nga fekk ilimaan mu sujjóot wala nga fekk ilimaan mu jóge ci rukkoo bi di sujjóot ñetti position yooyu yépp soo ñëwee yow ki ñu raw dangay dawal sa yéene julli farata bul fàtte tamit nga roy ci sa ilimaan bari na ñoo xam ni seen julli du baax parce que dañuy yéene julli farata bi te royuñu ci ilimaan te boo royul ci ilimaan sa julli du baax nga ñëw yéene def sa kàbbaru armal wax allahu akbar ba dal nga waxaat allahu akbar fekki ko ci rukoo bi bu dee ci sujjóot bi nga kàbbaru armal allahu akbar waxaat allahu akbar fekk ko ci sujjóot bi su fekkee dafa jóge ci rukoo bi jëm ci sujjóot bi
da ngay wax allahu akbar sa kàbbaru armal waxaat allahu akbar ànd ak moom pour jëm ci sujjóot bi. kon yow mi xamul woon loolu ñetti position yooyu noonu ngay duggee ci julli. bu fekkee da nga fekk ilimaan ci toogaay bu njëkk wala nga fekk ko ci toogaayu ñaareel wala nga fekk ko ci toogaay diggante ñaari sujjóot yi, moom boo dawalee sa yéene ni ngay duggee ci julli bi da ngay wax allahu akbar sa kàbbaru armal. soo paree rek da ngay rot dem fekk ko ci toogaay bi, moo xam toogaay bu njëkk la, moo xam toogaay ñaareel, moo xam toogaay bi diggalee ñaari sujjóot yi. kon ñetti position yi noonu ngay duggee, ñetti position yi noonu ngay duggee. léegi nag interrogation bi, lu tax fee nga am ñaari kàbbar, lu tax fii nga def benn kàbbar, dina ñëw ci biir. léegi kon boo xamee ni ngay duggee ci julli bi, kon amatuloo problème mu dugg ci biir julli bi, ndax ci position yooyu rek nga mën a fekk ilimaan mu rukkoo wala mu jóge ci rukkoo bi di sujjóot wala mu sujjóot. ñoom ñett ñooñ ñoo bokk ni ngay duggee. wala nga fekk ko ci première toogaay wala deuxième toogaay wala toogaay bi diggale ñaari sujjóot yi, ñett yooyu ñoo bokk àtte. léegi nag kon am nga lu la raw ci julli bi. su dee julli ñeenti rakka, soit ñetti rakka moo la ci raw wala ñaari rakka moo la ci raw wala benn rakka, wala sax julli bi ànd nga ak ilimaan waaye amoo ci julli bi, te mooy nga ñëw ci dernier rakka bi fekk ilimaan rukkoo. nga bàyyi xel kon tamit yow mi ñuy wax ni dañu la raw, fii ak fekk goo ilimaan bi jàpp oomam ba siggi am nga rakka. kon soo ko fekkee muy jàng fatiha wala nga fekk ko muy jàng saar wala nga fekk ko ci rukkoo bi, xam nga ni ngay duggee. soo ko fekkee ci rukkoo bi rakka boobu raw la. waaye soo fekkee mu jóg ci rukkoo bi ba pare la topp ca ginnaaw rukkoo ba, même boo duggee ci julli bi ànd nga ak moom, waaye rakka boobu raw na la, da nga koy fay. léegi nag bu dee ñetti rakka tamit man nga fay benn rakka, man nga fay ñaari rakka, que mën nga fay tamit ñetti rakka. c'est parce que da nga ñëw ci troisième rakka bi après rukkoo. bu dee julli ñaari rakka tamit benn rakka mën na la raw, que ñaar yëpp mën na la raw. léegi nag mu des nan la ñuy fayee. booy fay tamit dafa am ay position yoo xam ni soo ci tollee da ngay jógaale ak allahu akbar, ak ay position yoo xam ni doo jógaale ak allahu akbar. saa boo ñëwee ànd ak ilimaan ci julli boo xam ni ànd nga ak moom rakkaayu pair, mooy yoo xam ni toolul ñaar, lu mel ni julli ñeenti rakka nga ñëw ci troisième rakka bi, kon fekkee nga troisième ak quatrième. bu dul woon ilimaan tamit ku am ñaari rakka da ngay toog taaya. kon ñaari rakka yi ngay fay, soo koy fay su ilimaan sëlmalee da ngay jóg ba taxaw wax allahu akbar indi ñaari rakka yi. su doon julli timis nga ñëw fekkee troisième rakka bi, astafurlah, nga fekkee deuxième rakka bi laa bëgg wax. kon fekkee nga deuxième rakka, fekkee nga troisième rakka, muy sa ñaari rakka. bu dul woon ilimaan tamit da ngay toog taaya. kon su ilimaan sëlmalee da ngay jóg ba taxaw wax allahu akbar indi sa benn rakka. kon wala nga ñëw ci dernier rakka bi fekk ñu rukkoo ba pare, kon yow ànd nga ak ilimaan mais amuloo ci julli gi dara. kon sooy jóg di fay da ngay jógaale ak allahu akbar, ndax dañ lay jàppee comme kuy sos julleem. mais bu dee da ngaa fekk ci julli bi loo xam ne dafa impair, dafa tóol, par exemple nga ñëw fekkee deuxième rakka ci julli ñeenti rakka, kon am nga deuxième rakka, am nga troisième rakka, am nga quatrième rakka, muy 3 rakka nga am. bu doon yow doo toog, mais comme ilimaan day toog taaya, tënk bi mu la tënk nga toog fi nga warul toog, kon sooy jóg di fay sa benn rakka, sa allahu akbar bi nga doon war a jóg, toog bi moo ko remplacé, doo jóg allahu akbar. ni mel ni timis moom tamit nga ñëw ci troisième rakka, muy sa benn rakka, ilimaan moo la tënk da ngay toog. kon su ilimaan sëlmalee, bu doon yow kese doo toog ci benn rakka, kon su ilimaan sëlmalee ngay fay sa ñaari rakka, doo jógaale allahu akbar bi, parce que sa toog bi nga toog ci place ilimaan moo remplace allahu akbar. kon wax nañ la nan ngay duggee ci julli, position yi ngay defee allahu akbar kàbbar armal ak allahu akbar fekki.
nan ngay duggee ci position allahu akbar kàbbaru armal dem toog sooy fay kañ ngay jóg allahu akbar ak kañ nga dul jóge allahu akbar. léegi nag mu des nan la ñuy fayee li la raw. léegi ñu jël exemple lu julli ñeenti muy tisbaar takkusaan geewee. léegi danga ñëw ci jàkka ji fekkee deuxième rakka bi ak ilimaan kon fekkee nga deuxième rakka troisième rakka quatrième rakka kon yow ñaata rakka moo la raw benn rakka moo la raw. kon ilimaan bi jàng na fatiha ak saar jàng fatiha ak saar ak fatiha kese mais yow fekke nga fatiha ak saar ak fatiha kese. kon premier rakka boobu raw la soo koy fay lañ ca waroon jàng yépp bul fàtte danga ko cay jàng. kon benn rakka boobu ngay fay bul fàtte ni tamit comme ñetti rakka nga am dafa tóol su ilimaan sëlmalee doo jóg ak allahu akbar da ngay jóg rek taxaw ndax sa toog bi nga toog moo remplace allahu akbar nga jàng fatiha bu sell teg ci saar. su dee ci julli suuf la nga tari ko ci suuf su dee julli kaw nga tari ko ci kaw nga rukoo siggi sujjóot siggi sujjóot sëlmal sa julli baax na. mais lan nga seetlu soo seetloo julli bi ñaari fatiha ak saar yi dañu nekk ci ñaari laaf yi ndax yow sa premier rakka bi nga fekkee muy deuxième rakka bi am na fatiha ak saar mais yow sa quatrième rakka bi nga fay am na fatiha ak saar kon ñaari fatiha ak saar yi ñoo nekk ci eli loolu la ñuy tuddee as-salaat dhaatul janaaxayni la prière ayant deux ailes. kon képp koo xam ne julli ñeenti rakka benn rakka raw na la ci xam nga ni ngay duggee ci julli foo fekk ilimaan sooy fay sa benn rakka noonu nga koy fayee. léegi nag dangaa ñëw ci troisième rakka julli ñeenti rakka kon am nga troisième rakka am nga quatrième rakka mais bul fàtte ni troisième ak quatrième fatiha kese lañ ci jàng kon ñaari rakka yi la raw fatiha ak saar la am. nan ngay fayee ñaari rakka am nga ko tóolul kon tamit da ngay jóg ba taxaw su iliman sëlmale nga ni allahu akbar ndax am nga ñaari rakka tóolul nga jàng fatiha ak saar rukoo siggi sujjóot waaye doo toog ndax mooy sa troisième rakka nga jógaat allahu akbar indiwaat fatiha ak saar rukoo siggi sujjóot taaya sëlmal. fatiha ak saar bi nag bu dee ci géewe ci kaw nga koy tari su dee tàkkusaan ak tisbaar ci suuf nga koy tari. lan nga seetlu ci julli bi ñaari fatiha ak saar yi waroon nekk ca bopp ba léegi moo nekk ca geen nga julli boobu la ñuy tuddee as-salaatul maqluba mooy la prière inversée. léegi nag benn masala moo des wala ñaar mooy léegi dangaa am benn rakka kon yow dangaa ñëw fekkee quatrième rakka bi nga fekkee ilimaan bi fatiha kese la ci tari ilimaan bi toog na nga topp ko mu sëlmal yow bu doon yow bul fàtte ni doo toog mais ilimaan moo la tënk kon benn rakka nga am. kon sooy fay ñetti rakka yi doo jógaale ak allahu akbar ndax sa toog bi moo remplace allahu akbar nooy def nga indi fatiha ak saar rukoo siggi sujjóot toog sujjóotaat da ngay toog parce que mooy sa deuxième rakka ku am deux rakka da ngay toog taaya nga jóg ba taxaw wax allahu akbar indi sa beneen rakka nga jàngaat fatiha ak saar rukoo siggi sujjóot nga am trois nga indiwaat sa benn fatiha kese ci suuf nga rukoo siggi sujjóot sëlmal. léegi lan nga seetlu ñaari fatiha ak saar yi ñi ngi ci biir diggu julli bi ñaari fatiha yi ñoo leen séq loolu la ñuy tuddee as-salaatul xubla mooy la prière enceinte. kon képp koo xam ni am nga ñetti rakka ngay fay benn noo koy fayee am nga ñaari rakka ngay fay ñaar noo koy fayee am nga benn rakka ngay fay ñett noo koy fayee. léegi nag masala bi mujj bi mooy dangaa ñëw ci julli ñeenti rakka waaye dangaa fekk ilimaan rukoo ba siggi waaye bum la teree dugg ci julli bi xam nga ni ngay duggee ci julli bi àndal ak moom bu taayaa ba sëlmal jàppal ni amuloo benn rakka léegi nag foofu da ngay jóg allahu akbar
léegi dañ lay jàppee kuy commencé julleem léegi nag sa ñeenti rakka na nga ko daan julle noonu nga koy jullee ba mu mat nga daal di sujjóot sa dernier rakka taaya nga daal di selmal kon masala yooyu moo am ci ku ñu raw ci julli ñeenti rakka su dee julli ñetti rakka muy timis bu fekkee da nga am ak iliman benn rakka kon yow ci troisième rakka bi nga fekkee kon ñaari rakka moo la raw iliman bi toog na taaya iliman bi daf lay tënk nga toog taaya da ngay taaya ndax julli lépp luñ ciy wax position boo nekk da nga koy wax kon iliman bi taaya na da ngay taaya sa troisième rakka iliman bi sëlmal na mais comme da ngay jóg rakka bu peer la doog allahu akbar da ngay jóg ba taxaw nga indi fatiha ak saar ci kaw ruko def sa ñaari taaya nga toog taaya ndax mooy sa deuxième rakkaaw timis da ngay taayawaat nga jógaat ba taxaw wax allahu akbar indiwaat fatiha ak saar ruko siggi sujjóot taaya sëlmal nga seetlu kon julli timis bi am na ñetti toogaay buñ lay cax ni la ban julli moo am ñetti taaya mooy julli boo xam ni timis la nga fekkee dernier rakka toogaayu ilimaan daf lay tënk deuxième rakka bi ku am deux rakka da ngay tënku toog troisième rakka kuy sëlmal da ngay toog taaya julli boobu tamit soo xoolee ñaari fatiha ak saar yi moo nekk ca laf ga moom la ñuy tuddee as-salaatul maqluba mooy la prière inversée léegi nag da nga ñëw ci deuxième rakka bi kon fekkee nga deuxième fekkee nga troisième ilimaan toog tënk na la taaya kon moom bu sëlmalee tamit da ngay jóg ba taxaw wax allahu akbar ndax am nga ñaari rakka benn rakka moo la raw muy rakka bu njëkk ba kon da ngay tari fatiha ak saar ci kaw ruko siggi sujjóot toog taaya nga sëlmal loo seetlu tamit ñaari fatiha ak saar yi ñoo séq fatiha bi kese buñ la ko laajoon tamit mooy as-salaatul maqluba la prière inversée léegi nag dangaa ñëw ci timis ci troisième rakka bi fekk iliman ruko ba siggi na nga defoon ca ñeentee ngay def foo fekk iliman xam nga ni ngay duggee ci julli bi duggal ci julli bi ànd ak moom su sëlmalee comme amuloo dara ci julli bi nga jóg allahu akbar nga julli comme ni nga doon jullee timis léegi bu dee julli ñaari rakka muy suba da nga ñëw fekkee deuxième rakka bi fekkee nga fatiha ak saar bi wala fekkee nga ñuy ruko rakka bi fasoogul kabbar nga ànd nga ak iliman bi nga ànd ak moom ci deuxième rakka kon premier rakka moo la raw su iliman sëlmalee yow benn rakka nga am kon booy jóg doo jógal allahu akbar ndax mooy sa toog nga indi fatiha ak saar lu tax doo def xunóot parce que premier rakka wu suba amul xunóot yow sa deuxième rakka moo am xunóot ak iliman fa nga waroon def sa xunóot mais sa rakka bi ngay fay lépp lu ci amoon ngay fay kon amul xunóot doo ci def xunóot nga jàng fatiha ak saar ruko def sa ñaari sujjóot selmal léegi nag dangaa ñëw ci suba dernier rakka ñu ruko ba pare moom it na nga defoon fële rek àndal ak iliman su sëlmalee nga jóg allahu akbar indi sa fatiha ak saar ci kaw ruko sujjóot siggi indiwaat fatiha ak saar teg ci sa xunóot def sa ñaari sujjóot nga daal di taaya nga daal di sëlmal lii ku ko maîtriser kon foo demati ci àdduna mbooloo boo fekkati xam nga nan ngay duggee sooy fay xam nga nan ngay fayee léegi nag mu des benn problème tamit ci wàllu sàppe yi ñu dugalaale ko ci bu fekkee ni ñaari jullit ñooy julli su ilimaan taxawee nii ki nga xam ni moo topp ci ginnaam du taxawee côté gauche côté droite lay taxaw ñoom ñaar ñu bokk benn sàppe bu dee ñaari nit lañ su dee ëpp ne ñaari nit ilimaan day dem ci kanam mbooloo bi nekk ci ginnaaw bu fekkee ñaari nit kese lañ kese dañu bëgg kenn ki na dàkk fi ilimaan di taxaw bu doon ñoom ñaari ñooy julli comme ilimaan bi taxaw na nii ñaari nit yi kenn ki na taxaw ci ginnaaw ilimaan keneen ki taxaw ñoom ñu julli léegi bu dee da nga ñëw ci jàkka ji sàppe bi fees yow nga ñëw sàppe bi yow yaa koy sos mu bëri coow donte yàqul julli da ngay gis ñu bëri dañ naan da ngay commencé fële ci ruq ba déedéet bu ñu waxee yaminu saf du da ngay commencé ca cat ba ku ñëw di ñëw yow toujours boo ñëwee dàkkal bu doon yow ak ilimaan fi ngay taxaw kon boo ñëwee da ngay taxaw ci digg bi ci ilimaan fi muy taxaw nga taxaw ku jóge ci buntu bële bu ñëwee jokk ci yow ku jóge fële bu ñëwee ci yow jokk
mais li gën même ku jóge fële su ñëwee te xam li muy def fële la war a jokk ba mu fees donte nag loolu yàqul ci julli gi dara ku def leneen baax na mais ku xam li ngay def nii nga war a def ndax julli dafa am harmonisation te jullit dafa war a xam lu muy def su ko defee yooyu ay sew-sew la dina bëri ay coow ci jàkka yi waroo def lii nii nga war a def te loolu amul lu muy yàq ci julli waaye nag dina organiser julli kon mbokk yi pour bañ mu gudd lii rek la ñu waxoon ñu tënk des ne benn masala sax xam naa ci juma parce que tamit juma bu fekkee da ngaa ñëw comme ci deuxième rakka juma bi nga ñëw benn rakka raw la moomee su ilimaan sëlmale da ngay jóg nga indi sa benn rakka fatiha ak saar ci kaw ndax juma ci kaw lañ koy tari mais su dee da ngaa ñëw ci deuxième rakka juma bi ba rakka bi fasu nga ànd ak ilimaan su sëlmalee automatiquement foofu nag doo fay ñaari rakka ndax faratay juma wàcc na la léegi tisbaar ngay fay léegi sa yéene day changé léegi dootuloo julli ñaari rakka ñeenti rakkaay tisbaar ngay julli di profiter di encourager di ñaanal jeunes yi nga xam ni am nañu modestie ak xam seen responsabilité xam ni yàlla moo leen sant julli ñuy dem di julli ñi ngi leen di encourager di ñaanal sama classe gi nga xam ni xamuñu gravité li ñuy def sàggane bi ñuy sàggane julli te mu jaral leen ñuy dem làmb jaral leen ñuy dem xumbal jaral leen ñuy football jaral leen jigéen ñi nekk ci lu ne def fa 1 heure de temps 2 heures de temps te mënuñu jël benn 5 minutes jox ko seen borom gravité boobu comme xale yi xamuñu ko ñi ngi leen wax ni lu gën a garaaw loolu amul kon ñun jeunes yi nañu dem ca jàkka ya mais bu ñu fa cër yóbbu bu ñu fa tiitaru yóbbu nañu dem xam ni jàkka dépositoire rek la bu ñuy déposer sunu yiw ni nga amee sa compte bi ngay denc sa xaalis pour bañ mu réer dangaa am yiw yàlla ni kay nga déposer ko fii ma dencal la ko lu tax yàlla du la wan ni nangu naa sa julli suba day bañ su la ko wanee tisbaar bi nga naagu ni bëri naa bonus kon du ma julli moo tax yàlla du la wan sa julli baax na du la wan baaxul beneen bi tamit ñuy góorgóorlu ci rawaati bi te mooy naafile yi soo jullee farata ba pare am na ay naafile yoo ciy teg loolu dañ ci bëgg a xool su dee sa julli farata baaxul ñu natt ci jël yooyu greffeel la ko copier colleel la pour mu mën a baax mais am na ñoo xam ni bu ilimaan sëlmalee daa mel ni dafa am lu leen di màtt ci jàkka ji du ñu naafila te loolu xaraam na nañ ci bàyyi xel nit ki lu mu yàkkamti soo jullee ba pare tegaat ci lu la neex ci naafila parce que jullit du doyal yiw kon ni ma nekkee di naviguer 30 minutes sama WhatsApp lu saf wax ma wax lu saful wax ma wax fu julli jotee naa teg portable bi yeesal sama njàpp donte waruloo xaar ba heure bi jot war nga takkook njàpp nga jox sa boroom 5 minutes lu mu ndaw nga jox ko te muy dëgg comme mënuñu ñu tere ñu foo ndax ay xale lañ mais foo dafa am heure jaamu yàlla dafa am heure kon daal gudd gàtt loolu lañ doon jàngale ci almasbuq ki ñu raw waaye di encourager waat jeunesse bi wax dëgg yàlla li ñu laajoon benn mag ci jeunesse su Sénégal mu ni mbon gi ni mu toll bëgg a bon gi tollul noonu xëy na nit ñi dañu amul ñu leen wax waaye nag bu fekkee amuñu ñu leen wax tamit te nangu ñu def effort tamit loolu kenn mënu ko firi kon nag ñoo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di baalu ñëpp di baal ñëpp yal nañu yàlla boole baal yal nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit yal na yàlla may ñu kattan mu wéeral suñuy cër ba ñu mën ko jaamu te mu sell te yàlla di ñu nangul di ñaanal entreprise bi Mak TV di ci jiital kilifa gi muy alija ak ñim ko séqal yal na yàlla barkeel liggéey bi di ñaan képp koo xam ne yaa ngi suivre Mak TV wala ñu la koy dëgtal nga mën a abonné ci chaîne bi ndax it dañuy wax ni domp ci sot la bokk kon ñun ñëpp nañ ci abonné ndax projet bi yaraax la te bu yaraax amee ndam doomu yaraax am ndam ñun ñëpp ñun ñoo am ndam kon yann yàlla barkeelal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah الرحمن الرحيم